vidéo bi la ñu ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopna bi yow mi nekk bitim réew wala Sénégal bëgg kër wala nga bëgg ku la tabaxal sa kër bul hésiter benn yoon ci contact ak numéro yi ngay am noonu exactement ci écran. ci vidéo bi dañuy ñëw ci deuxième partie histoire Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. ci première partie bi nag ñëwoon naa ci ay maamam expliquer cosaanu maamam ba yegsi ci waajuram bii nii di Mamor Anta Sali ak Soxna Jaara Bousso. tey nag dañuy ñëw ci deuxième partie bi wax ci Serigne Touba jamono ji nga xamante ne mi ngi gën a nekk tout tànk fan la jàngee alxuraanul karim ak bi Serigne Touba gën a nekk tout tànk nan la doon comporté woo loolu lépp incha allahu taala dinañ ko tënk ci deuxième partie bi donc je vous le dis bu fekkee da nga bëgg a comprendre xaqiqatan histoire jëm ju tedd ji nii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul je vous le dis soyez la bienvenue. bu ñu demee ci téereb Serigne Mouhamadul Basiru Mbàkke bii nii di Minanul Baaxil Xadim mi ngi fay wax naan Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi gën a àdduna ci atum 1270 ci gàddaay gi bu fekkee ne natt nañ ko ci calendrier géorgien dafay tombe ak 1853 donte ni itamit am na ñeneen ñuy wax ne Serigne Touba mi ngi war a gën a àdduna ci atum 1855 waaye nag 1853 bi nga xamante ne moom la Serigne Bassirou Mbacke joxe moo gën a siiw te ñu ëpp itamit ci at boobu la ñu dëppoo. makkaan bi Serigne Touba gënee àdduna moo di Mbacke Bawal bu fekkee ne fàttaliku nañ maamam bi nga xamante ne moo di maam Maaram Mbacke moo ko sancoon moom Cheikh Ahmadou Bamba bi muy gën a nekk tout tànk ci la ko papam bii nii di Mamor Anta Sali yóbbu fi nga xamante ne moo di Jolof ci benn maamam bu doon wuyoo ci turu Tafsir Mbacke Ndumbe muy doom ci Mouhamadou Soxna Bousso Mouhamadou Soxna Bousso moomu itamit di leer ci Mouhamadou Alkabir bu ma ñëwee ci Tafsir Mbacke Ndumbe moomu wax nañ ne oncle maternelu yaayu Serigne Touba bi nga xamante ne moo di Soxna Jaara la bu ma ko gënee wolofal li muy tekki rek mooy nijaayu Soxna Jaara Bousso la dans ce cas là kon dafay nekk maamu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wax nañ ne ci moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nekk ba ci jamono ji nga xamante ne jot na dal alquranul karim maamam boobu itamit di Tafsir Mbacke Ndumbe dalal ko alquranul karim bi nga xamante ne Tafsir Mbacke Ndumbe wuy ji na boromam ci la fa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jóge dem fi nga xamante ne moo di Jolof fekkaat fa itamit beneen oncle maternel am muy wuyoo ci turu Mouhamadou Bousso ba tey itamit su ma nee oncle maternel li muy tekki rek mooy nijaay bi nga xamante ne Maba Jaxu Ba décidé na ne dafay fondé benn état islamique fi nga xamante ne moo di Saloum exactement muy almaami du Rip ci jamono jooju nag dafa woowoon borom xam-xam yi ak kàngam yi wax leen ne nañu former benn bloc boo xamante ne force bu am doole lay doon bu ko defee aussi ñu mën a jàkkaarloo ak ennemi yi nga xamante ne moo nekk ci seen kanam waaye nag dafa waxoon borom xam-xam yi ñu fekk ko fi nga xamante ne moo di Saloum loolu moo waral wayjuru Cheikh Ahmadou Bamba muy Mamor Anta Sali dem fi nga xamante ne moo di Poroxaan ba tey Poroxaan aussi ci Saloum la bokk ci jamono jooju expliqué naa ko exactement Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi nekkoon ci nijaayam bi nga xamante ne moo di Mouhamadou Bousso mais nag Maba Jaxu Ba dafa décidé woon désigner Mouhamadou Bousso comme mu nekk juge bi nga xamante ne mooy àtte ci état islamique bi loolu amee bi Mouhamadou Bousso di déplacé wu dafa àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wax naa ko sànq Mamor Anta Sali aussi moom it déplacé wu dem fi nga xamante ne moo di Porokhane exactement Cheikh Ahmadou Bamba gisante aussi ak papam muy Serigne Mamor Anta Sali Mbacke loolu mi ngi amoon exactement ci atum 1865 mais nag un an kese lañ ci teg c'est-à-dire ci atum 1866 ci la ñàkk yaayam bi nga xamante ne moo di Soxna Jaara Bousso ñu denc ko fi nga xamante ne moo di Porokhane. bi nga xamante ni Serigne Touba daje na ak papaam nag dafa mujj récupérer ko bi mu ko récupérer aussi mu continuer ko njàngam alquranul karim ba mu wattu téere bu sell bii nii di alquran bi mu wattoo alquran aussi mu commencé di ko jàngal xam-xam ak téere yi nga xamante ne dafay jàngale aussi ci science arabe wala sax en général science arabo islamique ci xëccoo yi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Lat Joor Ngoone Latiir Jóob ak Majoojo Faal bi nga xamante ne xëccoo yu tar na nag tubaab bi dafa mujj ànd ak Majoojo Faal
ñu dàqee Lat Joor Kajoor. ba fa Lat Joor jógee nag dafa dem plus précisément ci Maba Jaxu Ba. ci jamono jooju fekkagutoon Lat Joor nekk jullit, mais bi nga xamante ne dem na ci Maba Jaxu nag ci la dugg ci diine l'islam. bi nga xamante ne loolu am na nag ci la may cousinam Mame Mor Anta Sali. cousine boobu noonu mi ngi doon wuyoo ci turu Coro Diop. bi nga xamante ne Maba Jaxu Ba wuy ji na boroomam ci bésub le 18 juillet ci atum 1867 ci bataille bi nga xamante ne moom lañ gën a miin ci turu Somb, mu doxoon ci diggante Buur Siin Kumba Ndoofeen mi nga xamante ne tubaab yi ñoo ko ngémboon, rax ci doolu aussi àndoon ak moom. bi Maba Jaxu wujjee boroomam nag ñi àndoon ak moom dañoo jaxasoo woon, waaye nag ci jamono jooju fekkoon na benn gaynde nekkoon ci seen biir muy Lat Joor Ngoone Laatiir Jóob. bi nga xamante ne récupéré na trône bi nga xamante ne moo di Kajoor, ci la woolu papaay Cheikh Ahmadou Bamba muy Mame Mor Anta Sali mu fal ko li nga xamante ne moo di conseiller ak magistrat. Mame Mor Anta Sali aussi accepté boobu noonu proposition. bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy mu mën a liggéeyal l'islam parce que dafay nekk magistrat, c'est-à-dire dafay xel di atte, rax ci doolu aussi muy conseiller buur bi ci lu jëm ci wàllu diine l'islam. beneen bi ci topp aussi Lat Joor daal di koy daggal benn espace bu yaatu, plus précisément fi nga xamante ne moo di Paatar, bien sûr mu nekk ci wëtu Kokki. mais nag makkaan bi nga xamante ne moom la ko Lat Joor daggal soriwutoon ak fi nga xamante ne foofu la palais bi nekkoon. wax nañ ne sax Mame Mor Anta Sali daf doon passé temps bu bari ci palais wu Lat Joor, daan jàngale, daan bay, rax ci doolu aussi daan yar ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir palais bi. ci jamono jooju nag fekkoon na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul reste fi nga xamante ne moo di Saloum ci benn cousin wu Mame Mor Anta Sali mu doon wuyoo ci turu Samba Tukulóor Ka. bi nga xamante ne loolu am na nag at yi di wéy tuuti, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul déplacé wu dem fekki papaam fi nga xamante ne moo di Paatar, mais nag loolu dafa nekkoon occasion ci moom ngir mu gën a yokkaat aussi xam-xamam benn ci langue arabe, rawatina li nga xamante ne moo di grammaire, c'est-à-dire nahwu. beneen bi ci topp mooy ci wàllum rhétorique, bu fekkee sama mbokk ndongo daara yi mooy bayaan. beneen bi nga xamante ne moo ci topp moo di métrique, ci sama mbokk ndongo daara yi itamit moo di arud. rax ci doolu aussi mu doon dem di déplacé wu ci ay borom xam-xam. mën naa cee lim sax kàngam bi nga xamante ne xam-xamam bu rafet ak dégguk arabam duñu ko mësa lam-laame ci réewu Sénégal wala sax ci histoire Sénégal, exactement moo di Xaadima Jaxate Kala. fii nag dinaa def benn précision parce que bu fekkee ne dem nañ ci téere bi nga xamante ne moo di Irwaanu Nadim, Serigne Mouhamadul Amin Diop Dagana bind ko, wax na ne Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ne mi ngi dem ci Xaadima Jaxate Kala di sàkku xam-xam, demu fa woon nag yóbbu benn téere pour mu jàngal ko, mais daf doon dem bu fekkee par exemple dafa bëgg mu corriger ko wala mu am ay masala yoo xamante ne comprendre ko, mu dem ci Mame Jaxate Kala mu expliquer ko, mais nag expliquer wul benn yoon que ne daf doon yóbbu téere carrément wala matière carrément boo xamante ne moom la ko doon jàngal. yooyu noonu confirmation nag ku dem ci téere bii nii di Irwaanu Nadim ci page 10 bu Serigne Mouhamadul Amin Diop Dagana di nga ko fa fekk. ba tey itamit am na ci beneen naar gànnaar boo xamante ne itamit Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi doon sàkku ci moom xam-xam. wax nañ ne mi ngi doon wuyoo ci turu Mouhamad bun Mouhamadul Karim al Fadili al Daymani. ci jamono jooju wax nañ ne mi ngi nekkoon fi nga xamante ne moo di Njaañ, mu nekk plus précisément ci Njàmbur. li nga xamante ne moom la fa Serigne Touba doon jàng nag mooy rhétorique, c'est-à-dire bayaan pour ci sama mbokk ndongo daara yi, ak li nga xamante ne moo di mantiq. naar gànnaar boobu itamit ñi ngi ko gënoon miin ci tur bi nga xamante ne moo di Muhammadul Yeddaali. bu fekkee ne topp nañ seen ay maam nag dañuy dem ba ci góor gu tedd gi nga xamante ne moo di Sidi Alfadali, waaye nag seen cosaan moo di Banu Daymaan. Cheikh Ahmadou Bamba nag bi muy gën a nekk tuut tànk bokk na ci comportement yi nga xamante ne daan na ko wone mooy daf daan beru, maanaam daawut jaxasoo ak nit ñi lu bari, mais lu ëpp daf daan beru. te bu fekkoon beru na aussi daawul beru toog ak i loxoy kese, mais li ci ëpp daf doon yor téere wala sax mu yor livre boo xamante daf fiy jànge xam-xam. bokkoon na aussi ci ay comportement moom Cheikh Ahmadou Bamba li ci ëpp daf doon taqoo ak nopp, c'est-à-dire bu fekkoon dafay wax day wax loo xamante ne farata la, bu ko waxee ba noppi dafay noppi. ba tey itamit bokkoon na ci comportement yi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko doon wone bi muy gën a nekk tuut tànk, mooy bu fekkee dañuy gis gone yi nga xamante ne seeni at taxul mu bari, li ci ëpp dañuy
dañuy concentré wu ci ay fo wala sax léeg-léeg ñuy xuloo di xeex wala di jooy lu bari loolu nag moom Cheikh Ahmadou Bamba bi muy gën a nekk tout tànk suñ borom da ko ci teel a musal c'est-à-dire dafa wute woon lool ak tout tànk yi nga xamante ne ñoom la bokkaloon jamono jotaay yi nga xamante ne moom la doon fréquenté nag dafay nekk jotaay yoo xamante ne ay borom xam-xam ñoo fa doon nekk wala ay kàngam c'est-à-dire jotaay boo xamante ne bu fa toogee dina am benn xam-xam boo xamante ne dina ko fa jëlee rax ci loolu aussi daf doon commencé di jàng naka la ñuy jaamoo suñu borom ak aussi naka la ñuy amalee yenn pratiques yi nga xamante diine l'islam daf koo gàll ci loosu bépp jullit ngir mu war koo jëfe ba tey itamit bokkoon na ci ay comportement moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wax nañ ne bi muy soog a dal di jàng téere bu sell bii nii di alquranul karim bu fekkoon nekk na ci daara ji léeg-léeg camaraatam yi maanaam ñi nga xamante ne ñoom lay jàngandool ñu bokkoon âge bien sûr léeg-léeg dañ fa daan nekk di bavarder c'est-à-dire nekk ca daara ji di coow lu bari wala sax ñuy déconcentré wu mais nag loolu lépp Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daaw ci bokk toujours daf doon concentré wu ci jug ak bind bi nga xamante ne moom la war a jàng ngir fas yéene ko tari sëriñam ci concentration boobu nag daf cee boole woon aussi beneen intelligence boo xamante ne bu particulière la c'est-à-dire ñi mu bokkaloon daara bu ñu nekkoon ci daara ji di waxtaan wala ñu nekk ci yeneen moom Cheikh Ahmadou Bamba daf doon concentré wu ci li nga xamante ne moom la war a jàng ngir war koo tari bu ko defee ci minute 4 daf koy jàng dem tari ko bu ko taree ba noppi nag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci daara ji di waxtaan wala ñu nekkoon ci yeneen daf doon dem ci ñoom di leen jàppale pour ñu comprendre gaaw a mokkal ñoom aussi dem tari ji rax ci loolu aussi dafa amoon cofeel lool ci li nga xamante ne moo di wàllum lettre c'est-à-dire en général littérature arabe ginnaaw loolu aussi suñ borom may ko ci ak ubbeeku parce que gis nañ ko ci xasida yi nga xamante ne moom lay bind ak méthode bi nga xamante ne moom la ciy utiliser li nga xamante ne moo di lugatul arabiya ci jamono ji nga xamante ne nag nekk na ci daaray papaam muy Mamour Anta Sali Mbacké fii nag faaw ma gën a préciser que ne Mamour Anta Sali barke bi nga xamante ne moo nekkoon ci ay maamam mu jëm ci alquranul karim barke boobu aussi def ko wuy si parce que daaraam bokkoon na ci daara yi nga xamante ne dañoo siiwoon lool bëri woon lool itamit dongo yoo xamante ne dañ fa doon jàngee mais loolu nag daawul empêché benn yoon Cheikh Ahmadou Bamba ngir mu gën a concentré wu pour bokk ci dongo yi nga xamante ne ñooy féete ci kaw ñooy féete aussi ci kanam mu profité wu ci aussi jàng téere yu bare bu yu jëm ci wàllu langue arabe ma mën cee lim sax wàllu théologie wàllu mystique ak li nga xamante ne aussi moo di jurisprudence bu ma ñëwee aussi ci rapport yi nga xamante ne moom la papaam bii nii di Mamour Anta Sali amoon ak buur yi rapport boobu nag taxutoon lool mu neex Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul parce que moom naka jekk mësta bëgg benn yoon dox jëm ci buntu buur yi mais nag loolu noonu terewutoon am na benn compréhension ak benn respect boo xamante ne daf ko doon jox papam aussi bi nga xamante ne nag Cheikh Ahmadou Bamba mokkal ne téere yu bari ci wàllu xam-xam dafa décider nag dimbale papam ci daara ji moom aussi mu commencé di jàngale waaye nag ci saa si aussi mën naa wax ne barke ba nekkoon ci maamam aussi daal di koy topp ba tax sax wax nañ ne Mamour Anta Sali xolam dafa seddoon lool ci Cheikh Ahmadou Bamba ci yitte bi nga xamante ne mi ngi ko doon jox alquranul karim ak daara ji nga xamante ne moo di daara yi papaam ba tax sax wax nañ ci loolu am na ci ay dongo yu bari yoo xamante ne li leen taxoon a jóg mooy dem ci Mamour Anta Sali ngir sàkku si xam-xam waaye nag bi nga xamante ne gis nañ pédagogie ak compétent bi nga xamante ne nekk na ci Cheikh Ahmadou Bamba dañoo mujj dem ci Serigne Touba sax pour mu di leen jàngal loolu aussi ba tey mu bokk ci li nga xamante ne dafa doon seral xolu papaam bi nga xamante ne moo di Mamour Anta Sali waaye nag yemutoon ci di jàngale kese finalement dafa mujj décider ne dafay xel di bind aussi ay téere bokk na ci téere yi nga xamante ne moom la njëkk a bind moom Cheikh Ahmadou Bamba moo di Mawahibul Xuddus mu inspiré wu ci téere imaamu Sunusi bi nga xamante ne moo di Umul Barahi waaye nag bi nga xamante ne Mamour Anta Sali jot na ci téere boobu noonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bind wax nañ ne dafa mujj sax remplacer téere bi nga xamante ne moo di Umul Barahin ak téere bi Serigne Touba bind muy Mawahibul Xuddus wax nañ sax ne Mamour Anta Sali jàngal na ñaari doomam téere boobu noonu Serigne Touba bind kenn ki di wuyoo ci turu Mouhamadul Khalifa ñu gën koo miin ci turu Cheikh
Coro, keneen ki di wuyoo ci turu Mouhamadul Muxtaar ñu gën koo miin ci turu Serigne Afia. ba tey itamit am na ci beneen téere boo xamante ne Serigne Touba tëgg na ko, bien sûr mu nekk téere Imaamul Ghazali bi nga xamante ne bind na ko nag mi ngi ko tuddee tur bi nga xamante ne moo di Mulaayina Sudur. wax nañ ne mi ngi ko tëggoon ci atu 1294 calendrier jullit yi, mu tombé ak 1877 ci calendrier géorgien. ginnaaw loolu aussi dafa résumé waa titre bi tudde ko tur bi nga xamante ne moo di Munawwira Sudur. loolu mi ngi ko defeen ci atu 1324 mu tombé ak 1906 ci calendrier géorgien. ba tey itamit mu continuer ba tey di bind moom Cheikh Ahmadou Bamba. am na ci benn téere boo xamante ne sax wax nañ ne mi ngi tudd ci turu Jazbat as-Sixaar. ci noonu la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul continuer encore une fois di jàngale di bind ay téere ba ci jamono jooju nag wax nañ ne buur bi nga xamante ne moo di Lat Joor Ngoone Latir Diop dafa mujj déménagé wu, c'est-à-dire dafa tuxu jóge fi nga xamante ne moo di Kajoor. bi muy tuxu nag Mamor Anta Sali aussi daf koo topp parce que wax naa ko sànq moo nekkoon conseiller, rax ci loolu aussi nekk magistrat bi nga xamante ne moo nekkoon ci bëtam. bi ñu tuxoo nag ñi ngi jóge Kajoor dem fi nga xamante ne moo di Gétt, bien sûr mu nekk ci canton bii ni di wuyoo ci turu Saagata. bi nga xamante ne Mamor Anta Sali dem na fa ci la fa fondé benn village muy wuyoo ci turu Mbàkke Kajoor. bi nga xamante ne toxu si nañ fa nag ñaari at kese lañ fa def, Mamor Anta Sali daal di wuy ji boroomam. bi nga xamante ne loolu am na nag famille bi, c'est-à-dire famille bi nga xamante ne moom la fa bàyyi, dañoo continuer woon reste fi nga xamante ne foofu la seen papa sanc mu nekk Mbàkke Kajoor. bu ñu ñëwee ci génnu àdduna Mamor Anta Sali wax nañ ne mi ngi wuy ji boroomam ci bésub ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Muhammad ci weeru Muharram ci atum 1299 ci gàddaay gi, mu tombé ak le 20 décembre ci atum 1881 ci calendrier géorgien. moom Mamor Anta Sali bi muy génn àdduna mi ngi am ci lu toll ci 61 ans, c'est-à-dire juróom benn fukki at ak benn. bi nga xamante ne loolu am na nag ñu wax na Cheikh Ahmadou Bamba bokkoon na ci rob bi sax, ñu denc ko fi nga xamante ne moo di Deqale, mu nekk ci village bi nga xamante ne moo di Kokki. bi nga xamante ne yóbbu nañ ko Deqale nag wax nañ ne Serigne Tayba Mouhamad Ndumbe ci boppam moo ko jullee. bi mu ko jullee nag mu daal di jaale famille. ginnaaw loolu itamit nag am na ci benn épisode bu extraordinaire boo xamante ne moo am, parce que dafa wax ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ne ko bu fekkee ne pare nañ ci wàllu denc bi ak wàllu sarax si ak du jëm ci wàllu ñaan yi ba noppi, mën nga dem directement ci Lat Joor ak fi nga xamante ne foofu la sa papa nekkoon, bien sûr nga jël place ak fonction yi nga xamante ne moom la doon exercer. waaye nag bi nga xamante ne sëñ Tayba wax na loolu ba noppi, lii la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tontu. maa ngi rafetlu lool ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati nga ko fi ak initiative bi nga xamante ne moom nga jël, rax ci doolu aussi nga ñëwaale itamit ngir jaale si. maa ngi ñaan itamit suñ borom fay la, rax ci doolu aussi mu aar la. bu fekkee ne nag li nga wax mu jëm ci wàllu ma dem ci kër buur yi, c'est-à-dire exercer fonction bi nga xamante ne moom la ma sam papa doon exercer, li ma bëgg nag ñëpp comprendre ko bés ni ki tey mooy man Serigne Touba aw ma habitude dem ci buur yi, aw ma aussi benn yéene jaxasoo ak ñoom. bu fekkee ne wàllum honneur moom ci kenn kese laa koy sàkkoo, muy suñu borom bi nga xamante ni mooy Seigneur suprême, c'est-à-dire mooy buur bu màgg bi. loolu nag Cheikh Ahmadou Bamba yemutoon ci wax ko kese, mais sax daf koo bind. bu ñu demee ci mbindam bu tedd ba moom Serigne Touba lii la wax: accours, m'ont-ils dit, vers les portes de sultan afin d'obtenir des biens qui te suffiraient pour toujours. Dieu me suffit, ai-je répondu, et je me contente de lui. Et rien ne me satisfait sauf la religion et la science. Je ne quérais que mon roi, ni ne compte que sur lui, car lui, le majestueux, m'enrichit et me préserve. Comment exposerai-je mes affaires entre les mains de ceux qui sont incapables de résoudre leurs difficultés que leurs plus démunis? Accours, m'ont-ils dit. liñ ma wax mooy yow Serigne Touba dawal vers les portes des sultans afin d'obtenir des biens qui te suffiraient pour toujours. ñu ne ko dawal jëm ci buntu buur yi ngir mën a am ay koom-koomu àdduna yoo xamante ne dina la doy ba faaw. waaye nag li ma leen tontu mooy Dieu me suffit, man de yàlla doy na ma. ay j'ai répondu, loolu day laa leen tontu. et je me contente de lui. ma mën koo résumer exactement ci Jazaa'u Shakoor bi nga xamante ne
Serigne Moussa Ka moo ko bind mu wax ne Serigne Touba moo ne man maay nama dalub lislaamu sof leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu yàlla ne astaxlisu teg li nafsi maa gën a yey ci Bàmba doona absi keroog la ñaan buur yàlla yoonu géej ga ngir bëgg a liggéeyal Moustapha may géej ga ngir boobee buur yaa ngi koy xëccoo ak sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci àdduna ak alaxira far di ko giiroo ku nekk naan maa koy jël tana samab goro ba xaadima jaxate naan ko irkan jengal te jublu buntu buur yi cey koon Cheikh Bamba naan ko asbil illaahi daaran wa laa ilaha illa allaahu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yan faddu man jàng naa ko billaahi man alal du tax ma jeng jàngal ma saaru xóot kon day doo jeng billaahi taalaahi xanaa yow jànguloo laa tarkanoo ilal lazina zalamoo xaaloo li irkan mooy jawaabu xaadi bàmbaa ko tontu woon wa anta xaadi keroog la bàmba giiñ banaan billaahi tey jii fose naa àdduna jublullaahi lii nag ay bindub Serigne Moussa Ka la ba tey itamit bokk na ci li nga xamante ne moom la leen Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul tontu man day amul lenn loo xamante ne satisfaire na ma lu dul religion bi nga xamante ne moo di islam ak science bu fekkee buur day benn buur dong laa ragal muy suñu borom te yaakaaruma itamit kenn kudul moom ndax moom buur bu màgg boobu day mooy ki may xéewale te itamit mooy ki may protéger te man sax naka laay mën a jëlee samay mbir di ko wekk ci koo xamante ne ay mbiri boppam sax daf ko te man sax naka laay xëccoo ay richesse yoo xamante ne fi ma jëmee mooy ci ay jardin yoo xam ne buñ fa demee kiñ fa fekk mu faranku la ay toog fa moo di cheytaan yi bu fekkee ne de am naa soxla wala ma am lu may jàmbat ki nga xamante ne moom laay interroger ngir mu fajal ma ko mooy suñu borom bi nga xamante ne moo di bu màgg bi parce que moom suñu borom day mi ngi fekkee lépp te itamit mi ngi teewee lépp te dara ump ko mi nga xamante ne dafay bind lu ko neex ci nu mu ko neexee ba tey itamit bind bi yemul fii aussi mais nag bu fekkee ne dem nañ ci ñi nga xamante ne dañuy dund li nga xamante ne moo di soufisme façon réponse bi nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa tontu mag ña ñi ngi koy désigner baat bi nga xamante ne moo di tawakkul nag ci français li muy tekki mooy désignation c'est-à-dire nga wàkkiirlu ci suñu borom jox ko say mbir yépp moo tax bien sûr ngeen dégg sëñ Moussa Ka di wax naan yàlla doy na ma te doyroo naa ko maa indakum yan faddu jàng naa ko billaahi taalaahi man alal du tax ma jeng xanaa yow jàngoo saaru Huud nekkoon day doo jeng billaahi taalaahi xanaa yow xalamoo laatarkanoo ilal lazina zalamoo mais aussi fii faaw ma gën a def benn précision parce que ci jamono jooju bii nii occasion ñu jox ko koo xamante ne c'est-à-dire yaa ngi nekk jeune yaa ngi nekk tout tànk yaa ngi tollu aussi ci sa buntu àdduna bi nga xamante ne Sëñ Tuubaa refusé na ko ñu bari dañ doon poser sax yenn question naan est-ce que Ahmadou Bamba mi possibilité bi nga xamante ne moom lañ ko offrir comprendre na ko ma jox la exemple tey ci jamono jii rek ñu jékki-jékki désigner la ne la yow yaay nekk magistrat bi nga xamante ne yaay xel di àttel président de la République du Sénégal muy beneen bi ci topp aussi ñu wax la ne yow yaay nekk conseiller président de la République du Sénégal nga jékki-jékki loolu noonu yépp nga bàyyi ko bañ ko imaginel rek lan la sa ay mbokk di wax lan la aussi sa ay xarit di wax ak aussi ban bët la société bi di xoolee lii mooy sacrifice yi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba jël woon ginnaaw buntu buur yi dëgmal boroomam ma gën a préciser aussi que ne lii mooy doctrine mouridisme bi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di woote bu ko defee nag ma mën a ñëw ci dernière partie ci deuxième partie bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul pour expliquer naka la Cheikh Ahmadou Bamba fondé li nga xamante ne moo di mouridisme ak naka la ko inspiration bi duggee mu fondé li nga xamante ne moo di tarixatul mouridiya. bi nga xamante ne Mame Mor Anta Saly wuy ji na boroomam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafa toogoon resté ci daara ji nga xamante ne Mame Mor Anta Saly bien sûr moo ko sancoon di jàngal alquranul karim ba lu toll ci 1 an et demi c'est-à-dire at ak xaaj ba tey itamit mu continuer di sàkku xam-xam mais li nga xamante ne moom la doon def aussi mooy di bind di taalif ay téere itamit mu continuer di ko def comme ni nga xamante ne
noonu la doon def jamono ji nga xamante ne Mame Mor Anta Saly mi ngi dund mais nag dafa jékki-jékki mu mel ni dafa am benn leer benn inspiration boo xamante ne daf ko dugg bi nga xamante ne inspiration bi dugg na ko nag mu commencé mel ni kuy commencé di changer c'est-à-dire dafa nekkoon benn inspiration boo xamante ne mën naa wax sax ne inspiration divine la bi loolu amee nag mu jël benn décision boo xamante ne bu historique la muy dafa dajale bépp taalibe boo xamoon ne nekkoon na ci daara ji lii la leen wax képp koo xamante ne da nga fay ñëwoon te bi nga fiy ñëw li la fi andi woon mooy sàkku xam-xam bés ni ki tey libéré naa la c'est-à-dire libre nga pour continuer sa sàkkum xam-xam waaye nag képp koo xamante ne inspiration bi nekk ci ñun moom nga bëgg a suivre mën nga toog bu la neexee suivre inspiration bi may suivre mais aussi da ngay wéy ci ndigal yi nga xamante ne moom laa lay jox ma gën koo wolofal képp koo xamante ne bi nga fiy ñëw sàkku xam-xam moo la fi andi woon libre nga mën nga dem képp koo xamante ne nag ngir wala mbir mi nga xamante ne moom laa fas yéene jëmmal da nga cee bëgg a ànd ak man mën nga des ñu continuer encore une fois ngir jëmmal ko bi mu yëkkatee yooyu noonu kàddu nag mu juróon coow lu bare bari ci taalibe yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon ñii décider ne dañuy dem c'est-à-dire dañuy dem continuer sàkku xam-xam parce que li nga xamante ne moom lay woote ni comprendre ñu ko dans ce cas là nag bu fekkee ne resté nañ fa aussi dafay nekk benn perte de temps dans ce cas là mën nañoo dem continuer seen sàkku xam-xam idéologie bi nga xamante ne moo nekkoon ci ñoom aussi ñu continuer ci mais am na ci ñeneen ñoo xamante ne nag dañoo décider parce que dañoo gis Serigne Touba ci ragal yàlla gi ci comportement bi nga xamante ne moom lay wone aussi ñu xam ne bu fekkee ne topp nañ ko ci lim leen di woo fi nga xamante ne foofu la leen jëmee rek mooy ci yoon bu baax bi mais nag wax nañ ne ñi ëpp ci taalibe yi dañoo décider ne dañuy dem c'est-à-dire continuer sàkku xam-xam lim bu néew ñoo décider rester ak ñoom lim bu néew boobu nag ñooy lim bi nga xamante ne ñoo njëkk a bokk ci tarixa bi nga xamante ne moo di tarixatul Mouridiya discours boobu nag ubbiwaat beneen page ci histoire u Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul parce que bu njëkk dafa nekkoon benn sëriñ boo xamante ne daf doon jàngale di taalif ay téere maintenant nag dafa nekk ab cheikhul murabbi nag li muy tekki moo di maanaam dafa nekk benn guide spirituel ci jamono jooju bi nga xamante ne toll nañ ci atum 1301 ci gàddaay gi mu tombe ak 1883 moom Cheikh Ahmadou Bamba ci la jëmmal définir aussi li nga xamante ne moom lay woote mu nekk idéologie bi nga xamante ne moo nekk ci moom mais nag nekkul ne dafa andi loo xamante ne lu bees la mais li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon loolu rek la dellu si mais nag mu jaare ko aussi ci méthode boo xamante ne bu gën a gaaw la ngir taalibe bi yegg ci boroomam bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fondé na tarixatul Mouridiya ma wax ko sànq ci atum 1883 loolu mu ngi amoon bien sûr ci Mbàkke Kajoor mais nag dafa décidé quitter Mbàkke Kajoor dem fi nga xamante ne moo di Mbàkke Bawol ba mu fa demee nag def na fa ñaari at wax nañ ne nag bi nga xamante ne yegg na Mbàkke Bawol suñ borom da ko faa tijjil xéewal ci jamono jooju nag mi ngi war a am ci lu toll ci fanweeri at c'est-à-dire 30 ans mais nag dafa commencé turam ñu koy dégg fu nekk popularité am aussi commencé di gën a yokku taalibe yi aussi di soqee ko fu nekk di ko fekk si mais nag taalibe bu daan ñëw aussi ak soxla bi nga xamante ne moo la doon yëkkati am ci ñoo xamante ne dañoo dégg ngir mi nga xamante ne moom lay woote mu dugg ci seen xol ñu ñëw ngir bokk ci tarixatul Mouridiya am ci ñeneen ñoo xamante ne nag dañoo am ci ñoom cofeel yëkkate woon seeni àddiya ñëw ngir di ko jébbal si bu fekkee ne dem nañ ci borom xam-xam bii nii di Fernand Dumont wax na ne bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi bàyyi ko Kajoor lu toll ci 5000 taalibe c'est-à-dire juróomi junney taalibe àndoon nañ ak moom ci jamono jooju aussi ki nga xamante ne moo nekkoon prince du Bawol mu doon wuyoo ci turu Tanor Goy wax nañu aussi que ne daje na ak ku tedd ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba rendre ko hommage ginnaaw loolu aussi mu commencé di amal ay voyage ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal ak Mauritanie ci ay borom xam-xam yoo xamante ne am na ci ñoo xamante ne ñi ngi doon dund mais am na ci ñeneen ñoo xamante ne tamit génnoon nañ àdduna wax nañ ne aussi dem na fi nga xamante ne moo di Saint-Louis mi ngi fa doon seet wala boog mi ngi fa doon visiter sëriñ bi nga xamante ne moo di sëriñ As Camara bien sûr mu nekk taalibe sëriñ Cheikh Sidiya wax nañ ne itamit dem na fi nga xamante ne moo di Mauritanie ngir rendre visite famille maam Cheikh Sidiya bi nga xamante ne daje na ak famille boobu aussi daan na amal ak ñoom ay waxtaan
ak ay échange yu bari jëm ci wàllu soufisme ci la amaale aussi occasion ngir am aussi ay téere xam-xam yu bari ma mën cee lim téere bi nga xamante ne moo di Ihya Ulumuddin bi nga xamante ne imaamu Ghazali moo ko bind ak téere bi nga xamante ne moo di Kitaabutal Xurub bi nga xamante ne Abu Taalibu Makkiya moo ko bind ak Risala dal Xuraysiya ak beneen téere bi nga xamante ne Jawahiral Maani lay wuyoo ñu wax ne Sidil Harazim moo ko bind ak itamit yeneen téere xam-xam yoo xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba aussi am na ko ci jamono ji nga xamante ne mi ngi jaxasoo ak naar gànnaar yi ba tey itamit ci jamono jooju Cheikh Ahmadou Bamba itamit di yokk moom it téere yi nga xamante ne moom lay bind ba ci téere bi nga xamante ne moo di Masalikul Jinaani mu tëgg ko mu toll ci 1563 vers bu fekkee ne dem nañ ci téere bi nga xamante ne moo di Minanul Baaxil Xadim bu Cheikh Mouhamadul Basiru Mbàkke wax na ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi bind téere bi nga xamante ne moo di Masalikul Jinaan ci jamono ji nga xamante ne Mamour Anta Sali wuy ji na boroomam ba bi nga xamante ne mi ngi am ci lu toll ci 40 ans c'est-à-dire bi mu koy tàmbali di bind mi ngi am ci lu toll ci fanweeri at ak benn ba ci atu 1893 bi nga xamante ne ci la motal ay ñeent fukki atam bi nga xamante ne yegsi nañ ba ci atu 1893 maam Xaadima Jaxate Kala dafa bind ay vers su ma nee ay vers nag li muy tekki mooy ay bayit yónnee ko jëmu ju tedd ji nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul li nga xamante ne moom la ci maam Xaadima Jaxate jublu woon nag ngir natt capacité ak potentialité yi nga xamante ne mi ngi koy dégg ñu koy wax ci Serigne Touba ba tey sax Serigne Bassirou Mbacke mi ngi wax ne maam Xaadima Jaxate Kale bind na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul lii ma leen di récitel yell na lool ñuy tuur ay rongoñ ci kàngam yi nga xamante ne ñooñu jiitu ji ndax suuf sépp ak asamaan si itamit ñi ngi leen di jooy ba tey itamit sax bu fekkee ne dem nañ ci téere bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind muy Honqal Buka bu fekkee dem nañ ci première vers ya Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi fay wax nii je pleure moi aussi pour eux et j'espère de ma part mes larmes obtenir demain l'agrément de celui dans qui ils se sont anéantis comblés de bonheur ba tey itamit bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul woote na bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ko njëkk a wuy si ci wooteem boobu noonu ki nga xamante ne moo di Serigne Adama Gueye wax nañ ne moo njëkk a nangul ku tedd kii ni di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi nga xamante ne woote na ba tey itamit bokk na ci taalibeem yi nga xamante ne gën nañoo siiw ki nga xamante ne moo di Lamp Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mu nekk leer ci Serigne Modou Roqiya Fall ak soxna su tedd si nii di soxna maam Seynabou Ndiaye moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi gën a àdduna ci atum 1855 ci benn village bu nekk te ci Kajoor bu fekkee Cheikh Ahmadou Bamba nag mi ngi gën a àdduna ci atum 1853 donc 53 54 55 mën nañoo wax ne Cheikh Ahmadou Bamba moo mage maam Cheikh Ibrahima Fall ci lu toll ci 2 ans c'est-à-dire ñaari at maam Cheikh Ibrahima Fall wuy ji boromam ci atum 1930 moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi daje ak ku tedd ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci ñaar fukki fan ci weeru koor mu tombe woon ci bésub le 20 novembre ci atum 1883 mu nekk bés bi nga xamante ne moom la jaayante ak ku tedd ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul troisième partie bi nag dinañ ñëwaat gën a évoquer taalibe yi nga xamante ne bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk a jébbalu wala bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoo gën a ràññeeku ci keppaaru jëmu ju tedd ji ni di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu tombé exactement nag fi nga xamante ne foofu laa war a tëjee deuxième partie bi ci histoire Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci troisième partie bi nag dañuy ñëw gën a développé war a ñëw exactement ci jaxase ji nga xamante ne ñi ngi ko doon jaxase ci Serigne Touba ak tubaab bi ak yeneen événement yi nga xamante ne moo ci topp ba tey itamit gis naa ci première partie bi analyse yu am solo yi nga xamante ne def ngeen ko ci rawatina aussi sama mbokku ndongo daara yi ba tey itamit ci deuxième partie bi muy vidéo bi nga xamante ne moom ngay seetaan nii maa ngi xaar say réaction ak analyse yi nga xamante ne bien sûr du ci mën a ñàkk dans ce cas là ma jox leen dig daje ci troisième partie bi incha allahu taala mais nag bul ko fàtte benn yoon maa ngi xaar say analyse ci commentaire yi